bokk na ci kéemtaanu xadiis yi muy xadiisu Saad ibnu Ubaada yàlla na ko yàlla gërëm. Saadu mu ni dama wax yonenteb yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonenteb yàlla bi man de sama yaay dafa génn àdduna ndax danaa ko mën a defal sarax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw. Saadu ni ko ana ban sarax moo gën. yonenteb yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko mooy nga joxeel ko ndox te yàlla rekk tax. xadis bi Nasaa'i moo ko solo. kon ci ngay dégg ni joxe ndox lu am solo la lool te ndox ñépp a ko soxla. mbindeef bu yàlla bind rekk soxla na ndox muy nit mbaa muy bàyyi ma. nañu xool benn jëf. am na jigéen joo xam ne mi ngi nekkoon ca banu Israil daan jaay boppam. benn bés mu gis ab xaj bu nekk ci wetu ab teen di wër ngir mar. soxna sa jël aw dàllam fexe ba def ca ndox dem jox ko xaj boobee. xaj ba naan ca ba màndi daldi daw dem yoonam. jëf jooja mu jëf moo tax yàlla sant ko ba noppi gërëm ko jéggal ko ay bàkkaaram. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. yonent bi def ni fa shakara allahu laha wa ghafara laha. yàlla sant na ko ca jëf jamu jëf ba noppi jéggal ko ay bàkkaaram. ci lan ay toq ndox rekk yu mu nandal benn mbindeefu sunu borom tabaraka wa taala muy ab xaj. kon yow mi dimbali nit ngir mu jëfandikoo ndox naka sa jëf. donte dangay dem sax ca jàkka ya teg fa ay sachet ndox ngir jullit yi jëfandikoo ko aw yiw la mbokkum jullit. am na dëkk yoo xam ne ña nga ca àll ba soxla ndox lool robinet jafe leen ak i forage. donte danga leen di gasalub teen sax ñu di ca jëfandikoo sun borom tabaraka wa taala dala ci defal yiw ba keroog àdduna di tukki. kon nañu leen fexe di góorgóorlu ba di jottali ndox ci sunuy mbokki jullit ya nga xam ni bëgg nañ ko te mu jafe lool ci ñoom. ndax képp ku gasal sa mbokkum jullit ab teen mbaa sax nga xëccal ko ab robinet ndox moomee ñu di ca jëfandikoo ba keroog àdduna di tukki day doon aw yiw ca ko fa taxawal.